Al-Furqan. Yeen ñi nga xamne yeen ay top suñu seen YouTube bi di Al-Furqan ngir ngeen mëna am suñu vidéo yi nga xamne mom lañuy duggal say woné bu leen faté bëss itus kolos bi di abonné yeen ñi nga xamanteni ni tam yeen ay aimé suñu vidéo ngir ngeen mëna aimé suñu vidéo bu leen faté bëss itus kolos bi di zem. Al-Furqan bidaji bidaji di sahal sunna. Al-Furqan bidaji bidaji di sahal sunna. Al-Farq bayna al-haq wal-batin Al-Furqan. Feek yeen ngi tek sen tank faka borom ba geureume lu mbolo mi tuti tuti mbolo mom la yalla fat. Kam min fi'atin qalila qalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah wallahu ma'as sabirin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarak alladhi nazzala al-Furqana 'ala 'abdihi ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بوك غرو بي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جناب دي سانتي يالا سبحانه وتعالى تنكو باكو كو سي خيوالي مونيو ديفال نيوغي جوليتي سلمت سونو يونت محمد صلى الله عليه وسلم يالنا بروم بي سبحانه وتعالى دوليكو وامي خيوال مومك سخنام ak sahaba yim andalon demb ak kep ko fasiyene jar ci yoon wo mu jaaroon bakkar penchum yalla may taxaw ginaaw lolu mbokk yi delsi nañ ci suñu jotaay yi ñuy faral di amal di ci dalal lenn ci suñu borom yi xam xam tay insha allah taala ñongi dalal sheikhana sheikh atuman ci benn tombu bo xamni bu ittel la waye tombu la bo xamanteni ni jamono du ko passé te nit ñi jamono bu ne dañ koy ittéwo ndax dafa bok ci li nga xamanteni daf leen di defarat te doom adama amul ci kaw suuf lu gëna reuy likoy defar ci lan mais likoy defar moy digëntem ak boromam waye digëntem ak moromam tay insha allah taala cheikh bi ñu koy dalal ci diko laaj bu ñëk bi moy fitna al qur'an bindef la wala du bindef kagn la sosu ginnaw lolu ban taxaway la ci imam ahmad rahimahullah amun kon cheikh bi ñu lay dalal di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu defal ñu deg top assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh afkhar bi anni muslim shukran ya rab ya khaliq al akwan wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh cheikh jibril ñu ngi lay delo nuyo te di la fay
di wax alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabiyyina wa habibina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Cheikh Jibril ki nga xamanteni mom lañ doon wax Lubayd ibn A'sam al-Yahudi mi nga xamanteni mo njabaron yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ta doon sakku ci aw nit ñu indil ko lenn ci kawaru yonent bi ci li daan rousé ci kawaram bu daan peñew mu boole kaak yam ka boolel sanni ko ci Bi'ru Zarwan ci benn teen buñ doon wax teenu Zarwan ta yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabar gi melni lu ko jaxase muy japp ni def na nangam te def ko yalla subhanahu wa ta'ala wacce falaxi ak nasi safara ko ci yahud bu deung bobi di Lubayd ibn A'sam bamuy faatu dafa wo ben jarbatam buñuy wax Talut denko ko mbollem chay chay go xamanteni yoron nako ak ngon mbollem njabar ak pas pas yu ñaaw yo xamanteni yoron nako ci diine diine yahud jamu nekkon min ko jox jarbatam bobi di Talut Talut momi bimu deme bay beug toxu momi tam dafa jël mbollem musiba momi ko nejaayam jox ko kuñuy wax Aban ibn Sam'an dal di jël lolu mu yor bolek lamu yoron ci chay chay jox ko kuñuy wax Al Ja'd ibn Dirham nak mom mo jangal ki nga xamanteni moy Jahm ibn Safwan Abu Mihraz Al-Jahm ibn Safwan mi ngi bok ci wa Khurasan bok ci wa Turmuz koku moy ki nga xamanteni mom mo ñëk wax problème qalqul Qur'an Al-Qur'an de mbindef la comme ni asaman ak suuf nekk mbindef nit ak jinne nekk ko mbindef non la Al-Qur'an nekk mbindef mu nekkon ab jabari ñu bari jaar ci loxom mu jox leen mu contaminer leen pass pass bu bon bobu bokku na ci ñi soson ci mom rek ci ay talibem muy Bishrul Muraisi ak Sumamatu ibn al-Ashras ak Abu Ubaydillah ibn Abi Duat al-Iyadi biñ doon dakantale Qadi al-Qudat mu nekkon ab Mu'tazila ñom ñep nekk ay Mu'tazili bokku julit yi ñi ño tassare pass passu khalqul Qur'an ñu ko ñëk tambalé ci khilafatu Musa al-Hadi li nga xamanteni moy doomu Muhammadul Mahdi ci khilafatu Musa al-Hadi Musa nak yalla daf ko dimbalé won mbolem ñi nga xamanteni ño doon tasare ilmul kalam ak falsafa ci jamonoom daf leen daan rebb di leen tek loxo di tek ci ñom ta'zir yu metti lolu tax na ñu daan neub lañu yor bi rak ji ñewé muy Harun ar-Rashid gëna fedd li lolu ci khilafatu Harun ar-Rashid mbolem al-Mu'tazila ak firaqul kalamiyya yeb amu ci kenn ko xamanteni ñëmé nga genné lenn ci sa pass pass diko tassare ci mbedd mi diko tassare ci bënc mi lo yoron dang ko daan denc ci sa poste daan ko waxtaan ak say jégué ñaalek ñala ca gëm ci ay ruq ak ruq ruqat waye ma'al asafi shadid bi nga xamanteni Harun ar-Rashid fatuna domam ji ñew di Muhammadul Amin momitam awna ci yoon wo bu bayam aw ci muy mayul dara wa Mu'tazila mayul dara wa firaqul kalamiyya waye nak mom da yagu ci khilafa gi ndax rakam ji nga xamanteni moy Abdullah al-Ma'mun nga xamanteni mo wara nek waliyul ahd daf ko trahir teggi ko dal di koy folli dal di fal ki nga xamanteni moy domam pour mu nek waliyul ahd bu fi joge mu top lolu nak jur ciow ci sen digeunte Muhammadul Amin ibn Zubaida nek Baghdad Abdullah al-Ma'mun ibn Marajil nek fele ci Khurasan ci mbokam ndax kat nañ xamni Zubaida bint Ja'far mo jur Muhammadul Amin di ab Arab di ab Qurashi di ab Hashimi Marajil mo jur Abdullah al-Ma'mun di ab Pers legi nak konfli Arabo Pers xawa am ci digeunte bi mbollem julite Khurasan yi ñi nga xamanteni dañu am walu ethnocentrisme jappale sen mbokk mi ci walu deret di Abdullah al-Ma'mun ci folli gi ko magam ji bëgg folli arab yi nekk ci ginnaw Muhammadul Amin
aha conflit daldi am sen digeunte ñu xex yalla dogal abdullah al ma'mun daldi gagner bimu gagner ñu daldi ray mahmudul amin abdullah al ma'mun nek amirul mu'minin ci khilaf abdullah al ma'mun nak ci la fitnatu khalqul qur'an daldi juddo ndax mom ci jamono ci la abu ubaidillah ibn abi duat fexé ba am accès ci palais bi bokku ci ay conseiller koku nak mo shubhal ma'mun ba gemlo ko ni alquran day makhluq alquran bindef la ci bindef yalla yi mo gemlo ma'mun ci ni ñi tudde sen bop ulamaul hadith di ahlu sunnati wal jamaa ñom eggu ñu ci deug deug yahba ñom xolit yi ci kaw rek lañu xam comme li nga xamanteni ba tay ji mom lañu tumal ulama ahlu sunna ci ni xamuñu aduna xamuñu ni xamuñu la liñ xam moy tari liñ xam moy mokal liñ xam moy resté ñu tuuma leen loolu fexé ba ma'mun borom xam xami hadith reetuñ ci ay bëtam amatuñ benn crédibilité ci bëc ci bëtam légui ñam tek ca kaw moy ulamaul kalam aha légui nak nañ daan neubato ci ruqya nga xamanteni seen pass pass ñëmu wuñ ko wona fessel ci jamono yi khilafatu Musa al-Hadi ba ci khilafatu Harun ar-Rashid ba ci khilafatu Muhammad al-Amin dañ ko doon neub bi mu am Abdullah al-Ma'mun ñewé nak lañ daan wax ci ruqya ruqadiya daan ko xumto ci biiri neek ñu dal di koy genn ci penc mi ci njalbeen Ma'mun gëm nako rek waye nak forcé wu ci kenn baygi na ñeneen ñi gëm leneen gëm leneen ñi gëm ni al-Qur'an kalamullah fa hasbu ñu gëm ko waye mom mu gëm ni al-Qur'an makhluq la waye ñoo ñi nak deñu ñi di yey ab noppam muy Bishrul Muraisi ak Sumamah ibn al-Ashrash ak Ibn Abi Duat ak ñeneen ci ay Mu'tazila deñu ñi di yey ab noppam bam nak legi mu ne pass pass bi di manam al-aqidatul i'tizal manam al-aqidatul mu'tazila aqidatul mu'tazila mom lañuy officialiser ci mbollem ci mbollem monde islamique fepp fo xamanteni khilaf islam yi egg na fe nañ wo borom xam xam yi nga xamanteni ño nek fofé ñu daldi tontu ci la daldi bindé lettre Abu Ishaq bi nga xamanteni mo nekkon gouverneur Baghdad mom mi ngi won Tarsus mo Abdullah al-Ma'mun diko dajaleel ma fuqahaul Baghdad nga lajeel ma len lan lañu gis ci al-Qur'an ndax makhluq wala ghayru makhluq lu ci way tontu nga bindal ma tontu yi fi te yot ma tontu yi ma xam lan lañu tontu waye bobu waxagul nañ japp kenn lolou moy imtihan mu ñëk bi nga xamanteni Ma'mun imtihan nako borom xam xabi Baghdad ñaarel bi mu daldi bindat gouverneuram bobu ko togal ci Baghdad muy Ishaq ibn Ibrahim ibn Mus'ab mu bindat ko lettre benen yoon nak ginaaw bimu joté ci tontu yi ne ko lima bëgg tay nak moy nga dajaleel ma ñi ma lay bëgg tuddu nga woowal ma leen fofu ci sa palais yow sama gouverneur bi bu fekente ni jot nga sama lettre bi nga laajal ma leen lan lañuy tontu ci alquran ahuwa makhluq am ghayru makhluq ñooñu nak mi ngi tuddoon bu ñëkk bi boole wu ci won Imam Ahmad ibn Hanbal waye mi ngi waxon ni ko woowal ma ko ñuy wax Muhammad ibn Sa'd ak Abu Muslim al-Mustamli ak Yazid ibn Harun ak Yahya ibn Ma'in ak Abu Khaythama ak Zuhair ibn Harb ak Isma'il ibn Abi Mas'ud ak Ahmad ibn Dawraqi munako ñi woowal ma leen nga imtihanal ma leen laajal ma lan lañuy tontu ci alquran makhluq la wala deet dal di ci boole nak ak tekk gu metti dal di ci boole ak tekk gu metti ñu dal di wo ñoo ñu dal di tok ñu dal di dajalo ñun ñepp ñu ñew ci palais bour bi nga xamanteni moy gouverneur bi di Ishaq ibn Ibrahim mune len amirul mu'minin kat yonena ta dafa tuddu sen tour tay yen ñi la tuddu sen tour dal di len di lim kenn ku ci nek kum jaar ci sa tour dari ko tewna kum jaar ci sa tour ngani ko tewna mune len waw ma'mun de dafa wax dina len laaj lan ngeen tontu ci alquran ahuwa makhluq am ghayru makhluq
ñu nek alquran de kalamullah mu ne len laaju ma len lolu amirul mu'minin tam laaju len lolu alquran lay laaj ahuwa makhluq am ghayru makhluq ñoo ñi nak wax deug yalla ñu daldi xawa ragal daldi jël sen ruksa ñom ñepp ñu xamni nak li fitna la nara jur tayit sen bakkan man nako baña fekke ñu daldi set la neex bur ñu daldi koy tont ta moy alquran makhluq ta xamnañ ni lolu du deug lolu kefeur la sax nak waye nak ñu daldi tont lolu ngir rek mëna mucc ndax kat tollu nañ situation bo xamni ñom japp nañ ni ah fi kat buñu dañu jëlé ruksa bi len yalla jox illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman kon nañ jël ruksa bobu len yalla jox kuñ forsa ci dara ga wax kaddu kefeur ta fekk bang koy wax sa xol mom ma nga dal ca gëm yalla bu boba dara du la ca fekk ñom ñu dal di tontu lolu ah ishaq nak dal di kontan dal di bind tontu li dal di koy yut ma'mun diko ah ñi nga ma tuddaloon seen tour day wax tak yalla ci borom xam xam hadith tontu nañ la nga bëgg ta muy alquran nak lok ma'mun bimu joté ci lettre bi fekk ma nga tarsus dekk ci bir khurasan ñu nan ko tarsus fofu la nekkon mu daldi jot ci lettre bi bekk beggona bayyi non waye teewul ibnu abi duat ak bishrul muraisi ñu daldi koy yeyat am noppam diko dedet fuqaha u bahdad de dess na ñu gëna tar do leen dess na imam ahmad ibnu hanbal dess na ku ñuy wax ishaq ibn abi israil dess na ñu bare bare fofé nak ci la ma'mun bindat benen lettre muy 3ème lettre dal di ci tuddu aw tour niko nak yow ishaq ibn ibrahim ya sama naib sama wali bi nga xamni yama togal yama nekkal baghdad bo joté ci sama lettre bi da nga yek ni ma ngi lay nuyu ma ngi sakku ci yow nga wowal ma ahmad ibn hanbal ak qutayba ak abu hayyan az-zayyadi ak bishr ibn al-walid al-kindi ak ali ibn abi mukhatil ak sa'dawi al-wasiti ak ali ibn al-ja'd ak ishaq ibn abi israil ak muhammad ibn nuh ga dajalel ma len lajal ma len lan lañuy tont ci al-qur'an makhluq wala ghayru makhluq bi pa nak mu bolé ci ni kep ku tontu al-qur'an makhluq la bayiko mu delu ci daram jangale kep ku tontu ni al-qur'an nak ghayru makhluq dama bëgg ngeen jeng ko cien ko bolé ko ci garde yi nga xamanteni ñoy garde pénitentiaire yi malay bolél ñu indil mako fi ci tarsus ñu fekk ma fi ba tek ci ñom atté ah bokk julli di xibar bi exé baghdad nak ñu né ah wali baghdad ishaq ibn ibrahim day jotna lettre bu joggé ci amirul mu'minin al abdullah al ma'mun ibn harun rashid té li ak li la ci wax baghdad képp dañu and ndaysan tit am jaxlé am njaqaré kérok ibou ahmad bamuy dem and ak muhammad ibn nuh wa baghdad képp ko gungé bam exé ci bir palais wali bi imam ahmad dug garde yi tiyé ñi ci dess ni kenn du dug luddul ñi amirul mu'minin bind sen tour ndaysan bokk julli ci kérok bañu duggé daf leen aw lim ñom ñepp kenn ko ci nekk ku mo sa tour nga ni présent hadir kum tuddu sa tour nga ni tewna bañu nopi nak mu daldi jang lettre amirul mu'minin bañu dégg ko mu daldi tambali di leen kenn par kennal mu daldi ndeké ci kenn laaj ko niko alquran kalamullah no gis ci alquran waji niko alquran day kalamullah la ishaq niko laajuma lolu limay laaj moy ahwa makhluq am ghayru makhluq koku taxaw ba yag niko alquran makhluq momitam daldi tontu lu neex bur ah ñepp di tontu lu neex bur bañ ex ci amiru ahli sunnati wal jamaa imam ahmad mu dal dikoy laaj niko waw yow yaay ahmad ibn hanbal ash-shaybani mu ne ko waw man de may ahmad ibn hanbal ash-shaybani ñu dama dakantele abu abdillah mu ne ko lan ngay wax ci alquran ahwa makhluq am ghayru makhluq imam ahmad niko alquran kalamullah alquran li kalamullah wax yalla la munako lajuma lolou limay laaj ahwa makhluq am ghayru makhluq ahman niko alquran
كلام الله لا أزيد على هذا نيكو القرآن واخ يالا لا لي دوما سي يوكو لين إسحاق دال دي ييغال بوب دال ديكوي لات نيكو واو أتشهد أن لا إله إلا الله أحدا فردا لم يكن قبله شيء ولا بعده شيء ولا يشبهه شيء من خلقه في معنى من المعاني ولا وجه من الوجوه لولو ابن ابي دؤاد موكو بند موي مبيري علم الكلام داخ لولو غاي تونت سي يالا امام احمد نيكو ليس كمثله شيء وهو السميع البصير مان لول لاي تونت واي سين كلام سين علم الكلام يي دوجي تونت بيم واخه لولو بن معتزله بو نيكون سي فالبا دال دي دي والي بيغا خني موي غوفرنور بي niko ki dafa bëgg wax ni yalla day sami'un bi uznin basirun bi aynin yalla day gis ci beut di dégg ci nopp yalla ci beut lay gisé di dégg ci nopp ah fofé ishaq dal di ni ahmad ma aradta bi qawlika sami'un basir wax gi nga wax ni ahmad ayeb alquran la len tarel de wax gi nga wax ni laysa kamithlihi shay'un wa huwa sami'ul basir lo ci jumlu أحمد نيكو أردت منها ما أراده الله منها وهو كما وصف نفسه لا أزيد على هذا نيكو لما تي نمو موي لي تي بروامم ميكو واخ نمو تا موم يالا ميغي مل تي نيم ملالي بوبام دوما يوكو تي واخ يالا دارا مونيكو داخ خامغا ني مأمون داف ما واخ ني كيب كو تونتوول ني القرآن كلام الله ناكو شين نا مونوتا اي لوخوما كي تانكام ييغوكو بوليكو غارد بينيتانسيي يي yobbu ko fele ci tarsus monako alquran kalamullah duma yok ci lolu dara aha mu daldi jall ci muhammad ibn nuh laj ko difa yow lo ton ci alquran muhammad ibn nuh ne ko tontu na ci li ahmad tontu ta duma ci yok dara fofé nak la ishaq daldi wax ni yeen ñi nga xamanteni yeen ñi ci def genn leen genn dem seen dara continuer seen jangale ahmad ak muhammad ibn nuh nak daldi ni garde yi chen len len bokk julit yi fofé nak lañu daldi jengé ahmad tak loxoyé tak tank ya ci ay chenni wéñ jeng muhammad ibn nuh daldi len genné palé bi dugal len ci chariot yi and ak garde pénitentiaire yi ñu joggé baghdad waralé wuyji amirul mu'minin fele ci tursus bokk julit yi kérok nak bis la bo xamanteni baghdad dot ko faté ñu genné imam ahmad mu and ak muhammad ibn nuh ñinga leen jeng jaarale jeng ci seen loss garde pénitentiaire escorté leen ñu yégal leen ci chariot yi laatu ñuy départ ku ñuy wax abu ja'far al anbari daldi sepp ci chariot bi daldi niko ya abu abdullah niko abu abdullah té nga baña lox ta bop yalla subhanahu wa ta'ala day jox na la ruqsa ta borom bi mo wax ci alquran ni إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان نيكو يو يا گن ولا عمار بن ياسر بول فاتني ييفر قريشي بوغل نان عمار بن ياسر غير مو واخ كلمه الكفر ساغا يونتي بي بي ديف يا متي با متي با بكنام نارتيا ديس عمار ديفنا لا نيو واخ بيم نيوي تي يونتي بي صلى الله عليه وسلم يونتي بي نيكو لو خيو مو نيكو مصيبا خيو يونتي بي لاج كو نيكو لان گا واخ مو نيكو دنج ما بوغل حتى انا لمنك bama wax ci yow luma warta wax yentimi ni ko kayfa tajid qalbak ba ngay wax wax joju naka nga fekke sa xol munako sama xol nga dal ci ngeum yalla munako wa in aadu ut munako buñ delu waté def la lolu delu watal wax li nga wax munako comme ammar ibn yasir mo ñu gën di sahabi mo meuna jël ruksa fa kayfa yow kon waxal li nga xamanteni mo neex bur tañu bayyi da nga delu sa dara ahmad ni tek ba yag niko aba jafar idha ajaba al alim taqiyatan wal jahil yatamada fi jahlihi famata yatabayyana al haqq niko bu fekenteni borom xam xam day tontu lu jaadu wut ci taqiya jahil bi di continue reer ci reeram kagn la deug di leer niko xana xamoon ñi ci mbedd bi ñepp yor beug kay len lañuy xaar moy ma tontu ñu bind la ba tont ni ko man yun jini yawmal qiyamati min haula allazina yumsikuna aqlamahum yantaziruna ma aqul kan momay musal kero yawmal qiyam buma taxawé ci kanamu yalla ñi ñepp top sama ginnaw ñi ñu yañu sawon ni alquran makhluq
kan momay musal ci ñi neena duma jël ben ruq sax alquran kalamullah wa sifatun minhu lol lay tontu duma tontu lu neex ma mom abu jaafar ni ko lakallahu ya aba abdullah yalna yalla taxaw la kérok luñu genné imam ahli sunna ahmad ibn hanbal kérok lañ ko genné baghdad mu jëm tursus wara fekk ji abdullah al-ma'mun amirul mu'minin fofé nak ci yoon wi ñinga leen di door aka sonal danaka buñu démé ba wara tekki noppal seen fas dinañ door ahmad door muhammad ibn nuh imam ahmad mënon na supporter door gi waye muhammad ibn nuh nak mom dafa nekkon borom xam xam faqih bu mak waye nekkon nit ku neew doole nit ku neew katan nek nit ku tuti door yiñ koy door ahmad da cey am ñewante bi door yi metté mom muhammad ibn nuh dafa dal di faatu ci door yoy laata muy faatu nak neena ahmad neena ko man de xam nga ni attunuma door yi ñu may door foguma ni dana egg baghdad waye yow bo egge diko rek ahmad bul tontu leneen lu may lo xamanteni mom la sa borom digal ndax ñepp baghdad gep ñi ngi wëru sa ginaaw di deglu lo tontu ñu bindu ko ahmad di dalal xelam waye bi door yi metté nak muhammad ibn nuh dafa faatu ci yoon faatu gogo bu faatu nak imam ahmad jeleena ci aw tangor ndax wax deug musta ñaan yalla ma'mun waye bimu xole gis muhammad ibn nuh di sukurat mu sako bat cede yi muhammad wax ko dal di faatu ahmad dal ne ni gestu bayiko wëlbeuti ko djublu penku nak fofé nak dal ne ñaan nak fofé nak imam ahmad dal ne andako tangor lol dal di wëlbeuti ko nak jakarlo qibla bi dal di dekk yalla ay loxo dal di ni allahumma sayyidi غر هذا الفاجر حلمك حتى يتجرأ على أوليائك بالقتل والضرب اللهم فإن يكن القرآن كلامك غير مخلوق فاكفنا مؤنته دال دي نيو يالا يو سوني بروم نيكو ساليوات جي داي مو جاي سا جام بي دا خامتيني كاتيور لا با تخ مي خيرتال بوبام سي سا والو ييغا خامتيني نيو سا والو دي دور ني di ray ni yow yalla bu fekenteene alquran sa kaddu la te nekul bindef ma ngi ñaan sama xar kanam ak xar kanamam yalla buñu gisse yalla buma tek beut ma'mun yalla buñu jakarlo bokk julit yi ahmad ibn hanbal dafa wacce ay loxom garde penitentiaire yi dal di koy cene wat ñu dal di sul fofé muhammad ibn nuh dugalat ahmad ci shariyo bi continuer sen yoon lolu guddila la tasulusul akhir min al-layl di jot yeneene garde joge tursus fek len ci kaw yoon wi li len amirul mu'minin bi dem ci guddi bi timis gi masse ci la amirul mu'minin fatu ñu xol kagn lako imam ahmad ñaan nok yalla ñaan gogou moy bi timis gi passé ñu xamni mu don bal la ñu ne degul sox ba yobul xiyam lako fek imam ahmad bamuy wacc ay loxom la ma'mun abdullah al-ma'mun amirul mu'minin de ci palem ba ci tursus da xol ñaan gogou ni mu gawé ba tay imam ahmad jakko dakarlo wu nak abdullah al-ma'mun bokk julli ci ma'mun mi nga xamanteni mo waralon lolu dal nay faat legi ana nan lañuy def niñuy def moy lan niñuy def moy dañuy deglu amirul mu'minin bi nga xamanteni mo waralam remplacer abdullah al-ma'mun bu ñewé la kalay def ndax day continuer ci pass pass bi nga xamanteni moy al-qur'an makhluq di ci imtihan borom xam xam yi wala day bayyi lepp mu jall ñu dañ leen xaar legi nak abdullah al-ma'mun fatuna ñu jaayantek muhammadun al-mu'tasim ibn harun ar-rashid mu ñew nek amirul mu'minin moko julli di muhammadun al-mu'tasim bi mu ñewé yoon wa nga xamanteni mom la ahmad tambali won mom la ma'mun tambali won ci di imtihan borom xam xam yi di len door yoon wo rek la continuer bi mu ñewé borom xam xam mu'tazila yi muy bishrul muraisi ak ibn abi duat ak sumamatu ibn al-ashras yey ab noppam wax ko ci mbir ahmad
xamal ni ko dafa moyon amirul mu'minin dafa khurujun anita'a shaq asata'a la bëgg def ndax ñepp and nañ d'accord ci ni alquran maqluq mom mu def kharqul ijma fetal aw ci yoonu bopam wax ni alquran ghayru maqluq doyatul muy moy ndigalal amirul mu'minin al-ma'mun legi rek ya fi nek xolal lan ngay jëflante ak mom al-mu'tasim ilayn duma def lumay continuer ci yoonu al-ma'mun rahimahullah indi len ma ahmad fi ci tafsus mu fekk ma fi ba xam lan lay att ci alquran ñu daldi eggale ahmad ibn hanbal jele ko baghdad bu egg tafsus ñu tej ko prison egg nak pour le moment khalifa bi di doora tok amagul jotam ndax day doora falu di organiser gouvernement legi andatan da lañ duggal ahmad prison ba kéro khalifa bi di am jotam اكرمني بالإيمان واغفر لي يا منان دوما يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا دورت دربي شكرا شكرا يا ربي